amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak soxnaam bi nag nga xam ni moo am tout tànk talaata bi ñu génn tey jii kon rek lañu doon tudd doom ji nag mu mel ni lu nu mel ñu bare xaaroon nañu ko talaata ngir ñu daal di koy amal waaye nag tey jii ci dimanche bi lañu ko daal di def nag mu mel ni sax ña fa nekk barewuñu benn yoon maanaam amul benn mbooloo ndax nit ñi ñu ngi doon xaar kon def ko talaata ngir dem foofee ca Mermoz daal di fekkee kon ngénte loole waaye mu mel ni fi mu nekk nii ak fu mu mën ci doon daal ñoom rek def nañu ko. daal di rek tuddee kon kii di tout tànk bi nag yaayu Sonko moom nag lañu ko tuddee bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo ji waa Kewelo di ñu xamal ni kon xale bi ñu ngi ko tuddee Mama Khady Ngom nag di yaay ci kii di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko tànneef boobe kon di fësal ànd bi nga xam ni rek ñoom ànd nañu ko kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mu mel ni kon relation bi ñu am rek weesu na kon lu jëm ci wàllu politique muy lu rafet loo xam ni tey jii kon moom lañu rek daal di nemmeeku ci seen diggante. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ de gis nga na koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat